xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD mbir mu yéeme te doy waar moo xew ci dëkk bu sell bi nga xam ni moo di Touba. ay defkatu ñaawteef ñoom ñoo jël ab xale boo xam ni ay atam mi ngi toll ci diggante fukk jàpp fukk ak benn xale bi da am ndongo daara boo xam ni mi ngi jàngee saam daara ji mu jàngee mi ngi nekk saam ci porte yu xonq yi foofu la daara ji nekk. vendredi bii passé mu tollu juróomi fan ci weeru juin atum 2026 lañ ko def mbir mu yéeme te doy waar lool mbir moo xam ni dañ ko doon faral di dégg mais cette fois-ci nag dafa am ay nit teg ci seen bët ba xale ba ñu jël ko yóbbu ko l'hôpital waaye yóbbu ko sax ci ñi nga xam ni ñoo di police ngir daal di jébaane lu mel noonu nga xam ne am na. muy xale bi dafa wax ni benn waay bu nekk ci charrette la ñaanoon benn pot boo xam ne dafa koy jëfandikoo ngir bu yelwaan ndax am ndongo daara la boo xam ne day yelwaan waaj jox ko rendez-vous ni ko suba ñëwal jël si ko bi mu ñëwee di ko jël si mu ne ko nañ dem Amet mi ngi bërëb sangam Amet a nga fay maam nga xam ne ko tudd Amet ku xam ndongo bi ci Amet boobu la ko naxee ñu ko Amet a ngi fee bi ñu àndee ba ci tabax bi di ak kër goo xam ne dañ koy tabax te pareegul kër goo xam ne dafa nekk en construction mais borom daf ko abandonné bàyyi ko noonu mi ngi nekk ci wetu quartier bëgg Bamba bi Mariana fi jàkkaarloog Mariana bi nga jéggi tali dugg quartier bëgg Bamba foofu la nekk. bi mu ñëwee ci li xale bi expliqué mu duggal xale bi ci biir tabax bi takk gémmiñ gi summi ko àgg ci kawam ki nga xam ni moom moo yam ci scène bi bu mbir mi xewee dafa ñëw fekk xale bi toog ci buntu tabax bi di jooy yu metti mu laaj ko lan moo xew xale bi expliqué ko cas bi de A à Z wala boog expliqué ko li nga xam ni loolu la xam ci mbir mi mu fekkoon ak ci ab état bu metti bu sonn lool man rek dem ànd naa xale bi ba dem gendarmerie bu Aliya pour jéebaanewaat mbir mi ak ki nga xam ne mooy yaayu daara xale bi ñun ñi da ngeen dem fi nga xam ni moom moo nekk bu gaz Dakar ginnaaw ba ci la sëriñ daara bi demoon na police bu janatu bañ ba demoon hôpital ba bi ñëw ko certificat médical ginnaaw ba dem mu demaat police ñu jox autorisation pour hôpital bi mën a faj xale bi parce que bu ñu amul autorisation pour mën a faj xale bi duñ ko laal. mbir mi nag ci tabax la boo xam ne tabax bi mu xewee tabax la boo xam ne pareegul boroom abandonné na ko parce que kenn nekk fa ba pare amul porte am ay bâtiment yoo xam ne dafa isolé wu ci biir mu def ko vendredi boo xam ne nee nañ vers 16h ci lañ fekk xale bi ci buntu mu toog di heure boo xam ni nit ñi dañ koy dallu rawatina Touba nga xam ni moom mooy nekk seen jour de repos daanaka mooy seen weekend duñ ko liggéey ci la ñuy dallu ci la nit ñu bare bari di dallu heure boobu kenn du génn même jour yi nga xam dañ koy liggéey sax heure boobu nit ñi dañ koy dallu rawatina bis boo xam ni kenn du ko liggéey nit ñi di ko dallu ñu def loolu xale bi Casamance la jóge ñëw Touba di jàng si sëriñ daara bi actuellement nii may wax ak yéen man jot naa ko téléphone wax ak moom sëriñ daara bi mi ngi Saalum dafa demoon xew bi coow di am man fekkuma fi mais yabal naa sunu waa kër ba jël nañ xale bi ba yóbbu nañ ko hôpital ba yóbbu ko fi nga xam ne moo di police bu janatu ba déposer ab plainte ba da jox nañ ñu numéro boo xam ne ci lañ war a wootee buñ ci amee lu bees ba tëj nañ ab enquête ci boobee le mbir démb tamit ci même lieu bi Baye Fall ñëwoon nañ fi ngir def constat waaye ngir xool fa nga xam ne fa la mbir mi amee ba borom kër gi ci boppam waxoon nañ tey dina fa yabal ay nit ngir ñu ñëw maanaam xool nuñ mën a def ba sakk li nga xam ne moo di porte yi mais man damaa jàpp ne sax loolu doyul ndax buñ ko defee ndax duñ ko dajjiwaat buñ bëggee dugg bu dee ay biir gi lañ ko sakkee mën nañ ko daaneel bu dee leneen lañ ko sakkee mën nañ koo dindi waaye leneen li ci war a amaat mooy dañoo war a traquer ces gens yi nga xam ne ñoo def loolu ba jàpp leen teg leen ci yoon parce que koñ bi ñëpp jaaxle nañ maire yi nga xam ne ñoo fi nekk aussi xam nañ ni seeni bëy sax dugal nañ ko ci biir tabax bi ray ko ci ay anam yoo xam ni ñoom duñ yëg duñ tiin dañuy toog ba ci yàgg am ko ñëw këf sa bëy daw teg ko ci jakarta wala yu ni mel muy ay ñaawteef yoo xam ne mi ngi fiy am mais li ci gën a doy waar nag mooy jëlub xale boo xam ne am ndongo daara la bàyyi ay waajuram ñëw ngir jàng alxuraan nga jël ko yow magum jëm mën nga koo xaw a mën a jur wala nga mat ko nijaay nga jël ko dugal ko ci tabax di àgg ci kawam ci ay anam yoo xam ne yow tegoo ko fenn muy mbirum góor jigéen boo xam ne yaa ngi initié xale bi mën naa màgg affaire bi day des ci moom lu baree bari mu nekkoon mbir moo xam ni mbir mu yéeme la te doy waar fii la xewee ci fi nga xam ni moo di quartier bëgg Bamba ñi ko fekke woon ñëpp tamit taxaw nañ temb ci ni mbir mi dafa war a leer ki nga xam ne moo di chef de quartier bi wax nañ ko
moom tamit mu am ci taxawaay woo borom kër gi waxtaan ak moom ba wax ko mu jël ay matuwaay ci li nga xam ne moo di kër gi bàjjanu gox bi aussi di maire Dieye wax nañ ko moom tamit mu génn wax li nga xam ne moom la xar ci mbir xam ci mbir mi alerté waaye saako ñi nga xam ne ñoo di les autorités compétents à ce que ñu taxaw ci mbir mi ñu mën koo saafara ci nu mu gën a gaawee mu nekk mbir moo xam ni en tout cas catastrophe la mbir mu yéeme la te mbir mu doy waar la parce que jàpp naa ni dëkk bu toll ni Touba ak ni mu mel ak sell gi mu sell ak màgg gi mu màgg ay ndoxandeem waruñoo jóge ci àll ba ñëw di fi def xeetu ñaaw def yi ni mel parce que ñu koy def la plupart dëkkuñ ci dëkk bi même ñu koy def aussi la plupart tumuranke bi ñuy am mooy xëy na dañ fiy ñëw pour jàng si xëy na ñu nekk ay doom yoo xam dañuy yelwaan seeni waajur sori leen ñu leen di def lu ni mel moo tax man may alerte ci bépp parent bi yor doom muy jàng ak fu mu mën a nekk dee ko nemmeeku di xam ci lu mu nekk maanaam bépp parent boo xam ne sa doom mi ngi jàng dee ko nemmeeku di xool ci lu mu nekk di xool fi mu jàngee di xool ci ban environnement lay jàngee mais mënoo yor doom xale bu ndaw maanaam nga mu sori la ay kilomètres ba pare nga mën a toog ay at doo xam ci lu mu nekk xamoo lu muy dund xamoo lekk na xamoo naan la dégg sax doo ko def téléphone maanaam xale bi amul sa numéro déggu la buñ ko wanoon sa war a sax xëy na gëj na laa gis wala gëj naa xam ci dara loolu jàpp naan du responsabilité te nit wurta am doom ba pare maanaam mën a sàgganee ci moom noonu loolu moom jàpp naa ni nit warta am doom ba pare mën a sàgganee ci moom noonu parce que xale bi Casamance di dëkk moo ko laajee yorul ay numéro waajuram ma nga ca daara ja di jàng lu normal la nga jur doom yóbbu ko ci daara mu jàng ñun ñëpp loolu lañ bëgg loolu la ñuy ñaan mais nga teg ko ci ay conditions yoo xam ni dina mën a mucc ci lu bëree bëri mais mënoo nekk xale ba pare nekk ci conditions yu mel noonu li nga xam ne subir na ko dund ko tey yan séquelles lay bàyyi ci moom lan lay def ci xale bu xale bi màggee est-ce que mënul indi ak ngóor jigéen ci xale bi bu màggee est-ce que mënul indi leneen ak leneen ndax ñin ci initié ñëpp nii lay demee ñenn ñi dañ leen di violer ñenn ñi xale alal moo leen ci dugal ñenn ñi leneen ak leneen ak leneen maanaam bu saafara amul xale bi mën naa dem ba màgg jàpp na mbir mi kon nit def na ko génne ci saafara amul mooy loolu ki ko def aussi mën na ko ne di ko defaat yeneen doomi jàmbur bu dee jàpp na ko il faut ñu mettre ko au d'état de nuire il faut ñu mettre ko maanaam teg ko loxo teg ko ci bërëb ba dootu ko def xale parce que yàq na avenir booy bi jël xañ na ko loo xam ni mënu ko defaraat muy sa dignité la ko xañ àgg ci kaw xale boo xam ni 11 ans la am jàpp 10 ans parce que xale mu ko laaj amul sax xamul sax ñaata at la am turam initial mi ngi commencé ci PD mooy ay initialu turam maanaam papa D loolu yi mooy turam mu wax na mu turam wax ma fi mu dëkk ak information yu bari yoo xam ne jox na ma ko te jàpp naa ne aussi il faut ñu dénoncer lii il faut mu jeex il faut ñu fexe ba nit ñi fi nekk seen xel daal ñu nekk en sécurité jërë ngeen jëf.